jërë ngeen jëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey jii nag ni ngeen koy gisee ñu ngi waat file ci hôpital Philippe Maguilène Senghor ñëw seet si ki nga xamante ni moo di tonton Aliou gannaaw liggéey bi nga xamante ni sekkal nañu ko suñu diggante ñun ak ñoom ci li nga xamante ni moo di ci hôpital bi concerné ñi nga xamante ni dañu fiy ñëw rek ñàkk seen bakkan te kenn du xam seen i ay mbokk loolu moo tax tey jii ñu ñëwaat fii ngir beneen cas boo xamante ni mu ngi file ci hôpital bi kenn koo xam ne dafa ñàkk bakkanam ba léegi kenn xamagul ay mbokkam loolu moo tax ñu ñëwaat file ngir mën a jël waa jooju waaye mën a jël li nga xamante ni moo di interview ci tonton Aliou wax ñu kañ la fi ñëw ndax góor la wala jigéen la loolu lépp dinañ ñu ci indi dina ay leeral ndax di ma koy waxee saa su nekk nit bu génnee àdduna day sàkku ci ay mbokkam ñu jël ko jullee ko jébbal ko ci këram gu mujj loolu moo tax ñuy def liggéey bi ngir ñi nga xamante ne ñu ngi fii te kenn du xam seen i ay mbokk seen mbokk yi mën leen a gis mën leen a jullee mën leen a jébbal ci seen kër gu mujj ndax loolu la ñuy fii dese ñu ñaanal leen bu baax a baax damay ànd ak sama caméraman bi rek dugg ci biir hôpital bi gisee ak tonton Aliou ñu daal di seqal li nga xamante ni moo di waxtaan bi. jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare ni lañ leen ko waxee ñu ngi file ci hôpital Philippe Maguilène Senghor ñëwaat fii ci cas yi nga xamante ni mu ngi fi am ñi nga xam ne dañu daal di ñàkk seen bakkan te kenn du gis seen i ay mbokk loolu moo tax ñu seet si ki nga xamante ni moo di tonton Aliou dañu koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi bu ko defee mu indil ñu ay leeral ci cas bi nga xamante ni tey moo fi nekk tonton Aliou ñu ngi lay nuyu. Mbène maa ngi lay sant di lay gërëm vraiment di nuyu suñu naataangoo yi ñuy seetaan internet maa ngi leen di jaajëfal di leen di sant si suivi yi ngeen di def pour vraiment le bien-être de la population. d'accord tonton Aliou ñu ñëwaat fii ci cas boo xamante ne ni mu ngi file ci hôpital bi ndax mën nga ñu ñëwal ci ay leeral ci mbir mi naka rek la demee. voilà effectivement samedi bi si ngoon lañ ñu waa sapeur pompier indil kenn koo xam ne que ab jigéen la ku am yaram tuuti am na yaram ñu indil ñu ko ñu ne dañ ko jëlee Ngor waaw dafa fekk mu ñàkk bàkkanam ñu indil ñu ko waaw kooku daal vraiment war na am ay 55 ans waaw 50 à 55 ans du xale aussi vraiment ñi ngi ñaan waajur yi ak ñu mbokkam yi su fekkee tamit gis nañ ko ci wasaare ni ñu jege Philippe Maguilène Senghor. sapeur yi ban heure lañ ko fi indi exactement. entre 16h 17h lañ ko fi indi waaw 16h vers 16h 17h lañ ko indi donc bu ñu koy indi aussi tamit sol na yére waaw sol na yére donc yére olof la sol mais nag amul musóor ci bopp bi indaalewul musóor waaw. couleur bi daal dina jële ay multicolore la waaw multicolore waaw. d'accord ndax sapeur yi bi ñu ñëwee jot nañu expliquer moom ci yan anam la ñàkkee bakkanam ci accident la wala dañ ko fekk rek mu daal di ñàkk bakkanam. waaw dañu ne dañ ko fekk mu tëdd fekk mu ñàkk bakkanam bon xamuñu ndax accident la xamuñu ndax feebar la parce que autopsie mooy identifier loolu après waaw donc dañ ko fekk fu mu tëdd noonu rek mu décédé loolu lañ ñu wax ñu indil ñu ko waaw. kon ndax bi ñu ñëwee jotuñu indi leen loo xamante ni mën nañ ko ci xàmmee lu ci mel ni pièce d'identité téléphone wala numéro kenn wala. waaw yoru woon téléphone yoru woon itam pièce d'identité yorul benn kayit ni lañ ko indee suñu vraiment loxo neen la ñëwee waaw même musoor sax indaalu ko waaw. d'accord moom boo ko gisee ci say jàngat nuróo na koo xamante ni mu ngi ak xelam wala koo xamante ni malade mental lay nuróol wala. donc su jàngat bu ma def mooy kii. lu mu ma jox de nuroon na ma ko àndul ak xelam ou bien tamit dafa feebaroon feebar bu yàgg ci moom aussi tamit amul assistance mu daam tam loolu xam nga mën nga feebar aussi tam feebar bu yàgg sa yaram fekk amuloo ku lay toppatoo ou bien ku lay taxaw da lay indi si état yi quoi vraiment lu ma gis daal war na waaw xel bi daal waaw am na war na am maladie feebar xel waaw war na am feebar xel waaw. bu fekkee ay mbokkam ñu ngi seetaan li nga xamante ni moo di vidéo bi fan la ñu war a jaar wala naka la ñu mën a def ba mu mën a jël ci seen doom jooju nga xamante ni mu ngi file ci hôpital bi. bon léegi mbokk yi suñu gisee vidéo bi déjà maa ngi leen di masaw parce que li neexul soo gisee ñu dugal ko ci kii vidéo bi ci kii bi rek internet bi rek c'est tout juste pour ñu mbokk yi feeñ mbokk yi suñuy feeñee rek ñu mun koo denc bu mucc ayib moo tax vraiment ñu dugal ko ñàkk pexe moo tax donc. képp koo xam ne que gis nga ko mu jege la rek nga jaar Philippe Senghor
nga laajte ku ñu ne Diatta mu ngi si morgue Philippe Maguilène Senghor bi sama numéro mooy 77 537 77 32 77 537 77 32 Diatta Philippe Maguilène Senghor. non njoolul dafa yem waaw te ku am yaram la waaw. d'accord tonton Aline ñëwoon nañu fii ci fan yi génn su ma juumul ci beneen cas boo xamante ni mu ngi fi aussi mu nekk benn xale bu góor bi nga xam ne ñëwoon nañ fi ndax kooku ay mbokkam mujjee nañu ñëw wala ba léegi amu leen ci retour. non non ba léegi amaguñ si retour mu ngi fii si morgue bi donc bu ngay photo kii sax mu ngi tëdd noonu vraiment ñu ngi ñaaxaat aussi tamit képp ku gis mbokkam yi mu ñëw Philippe Maguilène Senghor ñu jébbal ko mbokkam mu jébbal ko niiw bi mu yóbbu ko denc ko waaw. kooku moom vraiment waxoon na ay 55 ans ba 60 ans moom aussi 60 ans yi da war na ko am mag la quoi du xale waaw. donc kooku moom je pense que war na xam naa daal nu ma ko gisee nii demoon na ba jeex takk waaw xam naa ni ko aussi tamit xam naa de waroon na am ay jàngoro waaw parce que kooku sapeur yi ñoo ko indiwaat sapeur yi gisuñu benn pièce gisuñu benn mandargal si moom waaw. keneen ki mooy ki nga xamante ni mujjee woon nañu ko jël mu nekkoon koo xamante ni tamit xelam neexul waaye moom mu ngi woon ak bakkanam ndax kooku tamit ay mbokkam mujjee nañu ñëw wala. waaw kooku moom tamit mbokkam mujjee nañ ñëw waaw vraiment ñu ngi leen di jaajëfal waa Wassare vraiment liggéey bu mucc ab ngeen di def vraiment ñëw nañu vraiment jëbal nañ leen seen niiw vraiment toppatoon nañ ko aussi ñoom aussi tamit def nañ lu si war ñu dem denc ko waaw. non di si këram docteur Abdou Karim Diop ak waa ministère de la santé ak waa région médicale yëpp maa ngi leen di jaajëfal si liggéey bu rafet bu ñuy def parce que tey région médicale ministère ñooy suñu kilifa donc liggéey bu ñuy def nii c'est tout juste pour aussi tamit prévenir les parents prévention la bokk aussi tamit pour ñoo jël seen néew donc liggéey bi aussi tamit ñun ñëpp ñoo ko bokk ak yenn journalistes yi aussi tamit parce que liggéey bu ngeen di def aussi tamit liggéey bu mucc ayib la mënoon na nekk ay critiques mais yéen vous le faites dans le bon sens di la ñu soxla si journaliste fu askan bi amee problème ou service public ngeen ñëw appuyer ñu bu booba ñu cette solution donc vraiment ñu ngi leen di jaajëfal di jaajëfal képp koo xam ne que agent la aussi tamit si centre de santé yi ak ministère yëpp gis nañu liggéey yu rafet yi ñuy def donc vraiment au nom de docteur Karim Diop ñu ngi leen di remercier waat yéen aussi tamit waaw. tonton Aline ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kàddu gu mujj gi lan lay doon. waaw kàddu bu mujj bi mooy aussi tamit lu may wax rek mooy aussi tamit nañu bàyyi aussi tamit mbokk yi nañu bàyyi si ñoo xam ne que ay malade malade mental yi malade mentaux yi aussi nañ leen bàyyi xel parce que tam si ñun la ñu bokk képp koo xam ne que am nga koo xam ne que am na feebar xel aussi tamit na nga koy toppatoo di koy bàyyi xel beneen wekk nit ñi amuñu jot aussi tamit mais aussi tamit su toogee benn fan ñaari fan gisuloo ko tam am nga droit dama seeti ko nga wër ko aussi tam indi ko quoi sangu ko defar ko parce que tamit feebar la rek feebar xel moom vraiment nit ñi tamit mun nañ ko faj comme am nañu aussi tamit ay hôpitaux ay psychiatrie bu Thiaroye ak bu Fann ñu ngi fi vraiment ñu góorgóorlu si loolu aussi tamit loolu laa leen di dénk ñu mun leen téye seen kër et puis tam toppatoo leen neexul nag parce que tamit nga am doom ou bien jarbaat ou bien rakk boo xam dafa am feebar xol toppatoo bi métti na toog il faut nga am jot mais nag ñu gën a góorgóorlu rek maa ngi leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu ñu jàpp si ñu bàyyi leen xel vraiment loolu la amul di may wax te aussi tamit di remercier gendarmerie Foire ak sapeur pompier yëpp bu jëppal ak ñëpp ñoo xam ne que aussi ñu ngi jàpp si liggéey bi parce que ñu ngi def liggéey bu mucc ayib parce que tamit c'est nous dans nous santé sapeur pompier gendarmerie yëpp c'est l'administration donc on travaille ensemble mutuellement donc maa ngi leen di remercier di leen di sant surtout docteur Abdou Karim Diop médecin chef du centre de santé Philippe Senghor waaw merci. jërëjëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di wasaare nii lañ leen ko waxee woon ñun ñëwaatoon file ci hôpital Philippe Maguilène Senghor toog ak ki nga xamante ni moo di tonton Aline bi indil ñu ay leeral ci cas bi nga xamante ni moom moo fi nekk dégg ngeen ko cas bi ñu ngi ko jëlee Ngor waaye tamit femme la benn jigéen la boo xamante ni ay atam mu ngi toll 55 ans bu ngeen gisee li nga xamante ni moo di vidéo bi ngeen seeni mbokk ngeen ñëw jël si ko ndax mu ngi file ci hôpital bi te comme ni ma koy waxee saa su nekk boo génnee àdduna rek da ngay sàkku say mbokk
bokk ñëw jël la jullee la daal di lay jébbal ci sa kër gu mujj des li nga xamante ni moo di ñaan yi ñu lay ñaanal. waaye comme tonton Aline li mu wax rek nañuy bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xamante ni da yàlla def leen a teg problème mu xel ñu leen di toppatoo tey ki nga xamante ni da nga ko yor ci sa kër boo ko gisul ñaari fan wala ñetti fan war nga xool exactement ci lan la nekk ndax li mu nekkee moom tegu ko boppam waaye yàlla moo ko teg ndogalu yàlla la kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax di leen gestu di leen xool ci lan la ñuy nekk ndax ñu ngi lekk ndax ñu ngi naan fan la ñuy tëdd ndax baax na wala déet loolu lépp dafa nekk loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la kon ñi nga xamante ni dañuy yor ñoo xamante ni yàlla def leen a natoo problème mu xel nga xamante ni jombul kenn te weesuwul ci kenn nañ leen ciy bàyyi xel bu baax a baax Xaalis sama doom ji merci beaucoup mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di wasaare rendez-vous beneen yoon incha allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi jaajëf